waaw salaamaaleykum gars yi j'espère que ni si jàmm maa ngi nuyu di leen ziar Diagne Mbecte mooy wax ak yéen tey dañ leen andi loon article bu am solo mooy naka ngay def ba nga xam ne képp koo xam ne sàcc na sa téléphone wala mu réer sa téléphone boo demoon police joxe code email boobu dinañ la si mën a jàppale ba sa téléphone feeñ loolu code email la. code email boobu mooy tax buñ sàccee sa téléphone wala mu réer boo demee ba police jox leen code email bi day yombal seen liggéey pour ñu mën laa jàppale ba nga jot ci sa téléphone loolu lañ lay ànd noonu tey. aca léegi dañuy àndandoon ñu ñëw dem seetaani vidéo bi. waaw comme ni ñu leen ko waxee sànq léegi code email bi boo ko bëggee xam da ngay ñëw nga dugg sa li appel bi ok léegi boo duggee fii da ngay ñëw nga def étoile def dièse def 0 def 6 def dièse boo ko defee rek si saa si dalay andil code email bi. code email bàyyi nii ngeen di gis ñu andil li mooy code email yi léegi boo ñu la ko sàccoon boo demoon police pour récupérer ko pour jox leen code email bi pour ñu récupérer la ko day yomb si ñoom day yombal seen liggéey daal pour ñu mën laa jàppale ba nga jotaat si sa téléphone. li mooy code email bi lii lañ leen andiloon tey di la wax abonneel pour beneen yoon nga mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal fii nii ok jaa ngeen dafa beneen yoon incha allah.